بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بارك خادم الرسول شيخ محمد مليني خليفة général bu digane ma ngi yekuti suma kaddu di la ziaré ci bis bu mag bi di la yobante nuyo ci sa bokk yu bax yi te njabotu cheikh salibu bari fi tay dan bokk ak yow bis bi te ñom ñep nañ ko daan defé ñu def ko ñew fi wayé sa njabotu bop gi bok ak yow cheikh mohammed ali mi nga xamné moy barab borom barab bi moy say dom ak say rak ak say talibé yu joggé fu nek ci aduna bi di nuyu yit ki nga xamne mo jité délégation officielle bi ndax état nonu lay doxé préfet bu département mbacké serigne makhtar diop mo fi téwal jitu réew mi ak ministre yépp mo and ak sous-préfet yi adjoint préfet yi ak membre CDD bi fek fi suma dom suma jarbat directeur général sojib muy elage galoba ci wetam aussi mu am ko xamne suma rak la suma xarit buma yagal mu jete cadre yi parti bi ci ngexo ma yag ak mom lol muy magal ba yor agence nationale de l'aquaculture moussa saxoy mi ngi fi ak kilifa yu bari préfet manon na la bayyi nga wax wax ni ndax ci sa délégation la bok député la deug le vice président assemblée la yor parlement cdao mais lé ci dess ci biti la mais ci bir réew mi bo fi xew xew bu mag xewé ci diiné l'islam président de la république am ay ndaw ci gox bi ñuy top top bis bi te mu jox len ci ndigal yow ya jité yefi ak sa démembrement état bi nga andal kon lima ci dégg amna ci mbékté en tant que représentant population yi ci taxaway bi nga xamné taxaw ngeen ko ci bis bi ba lu fi président warona def ñu def ko ba mu mag témoignage bi may def nak bu tuti la ngen xam yeen ne fi di digane keur président Macky Sall xam nga lutax ma wax ko président Macky Sall mako xamalé ak cheikh ahmed mako fi andi bima koy andi fi keur kilifa diine go duggu ñen ñi dañuy waaf ñen ñi tecc seeni buntu andi nako fi ñaari yoon wala ñett yoon ci biñ ñuy xoktal fu ñu jaar ñu dumañu fu ñu jaar ñu karñu waye boba dañi fang photo yaangi fi motax président bimu joté réew mi monima ah amon nañu xarit de te bëgg na ko bok ci ñima jëk recevoir bimu falo matul wër la ko recevoir waxtaan ak mom sant ko continuer diko ñaanlo continuer di baye xel ci mom kon lolu préfet mang koy témoigner président de la république nak tay la gëna japp tay la gëna yakar ndax bureau digane commune bi ci lay militer bima nekké fi ci département bi fi ci ngabu la doon voter jaxaso amon na ci bureau yi man ma sak won ñu takalé bureau yi ba andi digane fi
bayyi daru lo fele waye biñ ko takale ak legui président Macky Sall di wut rewmi ba bim ci joté ak élection yek référendum yek yep mësuñu perte bureau zone bi lolou sa taxaway sa jappelé président de la république la ndax nit nga ko xamné bo joxé sa loxo do ko rocci nonu nga andé président de la république diko jappelé di jappelé gouvernement di jappelé autorité administrative yi di nu jappelé ñun ñi responsable politique galo kon ma ngi lay remercier na ngeen ko gëna top top man magla fi la koy waxat wutatuma ndomba tank doyle na seuk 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 ndomba yi ñuy joxe bu yalla joxe wu xamne da koy yëkëti soxlawumako lajumako kenn kon man na ma xol nit ñi waxat ñom sama temps bima waré falu faluna 98 amna ñenti mandat député am ñenti mandat parlement CEDEAO am ñaari mandat chambre de commerce lolu bu doyul luy doy département bi luñ fi fal fal nañ mako kon xëccotuma ndombay tank retraite bu joté nit ki day nango retraité wu yeen ñi goné yi ngeen baña naxanté and and bu wër ku ni da ngay politique ya ko tamul sa bop boko tamo moy dama bëgg top to soxla nit ñi jël leen soxlay nit ñi diko top to té bayyi téléphone yi ñuy tej ko wo do ko jot boy lijeenti duñ ci lijeenti dara bu waté ñëwé ku nekk di daw lu yaq ci réew mi loolo ko yaq réew mi liko yaq naxanté mo ci am té duñ waxanté dëgg ku lay jey boko joxé fukki jooni wala juroom mu ne ya fi gën loolu top fé gën réew mi dafa am soxla ñu war ci bok taxaw soxla yi buñuy fal président Macky Sall monsieur le préfet pour soxla yi nit ñi mo tax ñun ñi ku ne am na sëriñ mbolo mi cheikh malay mi lañu yaakar yaakar ay bayam ak imamam man sëriñ touba la yaakar ñan ñi alhaji malik am nañu sëriñ ba paré kon ñun ñi ñuy fal duñu sëriñu kenn duñu bayu kenn ku ne am nga doon li tax ñu jox ñu ndombay tank yi moy nañ ubbi téléphone man sama téléphone bis bu ne mani len 254 29 44 koma wo ma jël la boma waxé luma mënul man la mënumako buma ko mané def ko lutax gaay ñëmé wuñ ko man député la ministre bo wo do ko jot boîte vocale bu la joxé sa téléphone boko wo boîte vocale lay dem lolu tiaxan la nit mëno boy wut am réew nekk ci goné ku ne nga ni ko ayo bey bo joté réew mi tek sa téléphone bu woté jotaté nga ni falma nit ñi dañuy lang kenn du ko nam nit ñi nañu xamné kenn du jaamu kenn ay gor lañu ay julit lañu yaakar lañuy and président Macky Sall biñ koy yaakar département Mbacké ma yobbu ko ci 45 points boba Ablaye Wade fi nek ak milliard gor yi rek ñoo nangona and ak mom 37800 la am premier tour fi deuxième tour mu am 60000 damay corriger ñi nan Macky Sall musu fe am 60000 lolu amul bimu jotagul rew mi 60000 yu tegalé la kayit yaangi fi kon lu ci yokku 7000 bimu amé ay milliards 7000 la ci yokku kon nañ bayyi naxanté ñun ñoko jox 60000 fi deuxième tour 37800 préfet bo démé nang ko xol lañ ko jox premier tour rawé Moustapha Niass luma 35000 voix rawé Tano 35000 voix ma yoron coordination bi ma xam li fi né nañ arrêté naxanté yi naxanté baxul liggéey leen yeen ñi goné bu ngeen bëggé té réew mi nit ñi do fatu ñu dé ku leen nax ñu gëk seenu carte bu waté joté ñu won la ko nit ñi duñuy dof ko ñu fal nga yori auto yor xaaliss del top to soxla nit ñi lolu man la ni won dina ko wax ci bisu gamu gi di delu di barkelu ci bis bi di xamne cheikh ahmed mi 85 lan an mag mom may ñak ñoko tankal fi boba xamul won dana nek khalifa am det boba ak legi taggo mag mom bu rokum sawla and nan ma and tour luma nek dana ci nek lumu nek ma nek ci sa sunna da jotante waxtan diso cherif ma ngi lay yobante sama sang ngir sunu kulare barki dem bin waxe
dama ni la khatna ndax man dama wara dem Bruxelles gannaaw suba joge fo buma wacce le 16 avion bi may wacc Air Sénégal damay jël avion Air Ivoire dem Abuja pour wèr dama yor liggéeyu jambu mais téwul lu xew dana ci dem baba yonne ci naga yi def ne man te bayyi naxante yi way si sel won dafa nakari kaddu sama kaddu du mana neex ndax deug du neex day wex ndax mënu ñoo naxante ñun di xex and ak Macky Sall duggu all bi toj ko wër rew mi bitim rew ba mu jot ci rew mi ñu ne ñun duñu dara ñeneen ñi ñew ñoy dara lolu dañuy lank ba skandal man Macky Sall la andal 100% mais nak kenn gënuma ko bëgg kenn gënuma ko liggéey lima ko defal kenn defalu ko kon sañ na ma wax dama bok ci yëf yi ku ko bëgg yaq man day yaq yëf yi lolu rek lay wax kon fofu lay yëm ngeen bal ma ak kaddu gi faw mu tang ndax man nonu la bindo du neex day wax xat waye ma ngi seddi suma kolere di ñaan jamm sax ci rew mi yalla defal ñu tawfiq tay sir naja yalla defal ñu barke tass ñu ci barke seydou idiot seyduna ak sangsi ci barke bis bi nga xamne moy guddik seyduna muhammad sallallahu alaihi wasallam allahumma salli ala seyduna muhammad wa sallam.